tey jii ma way fi weeru koor moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni ramadaan wallaahi barakaatu mbokk yi li ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal xam leen baal ñaan yàlla boole ñu jéggal guddi ñaar fukki ak ñaar ku ci julli ñaari rakka ginnaaw faatiha rakka bu ci ne sabbis ma ñetti yoon inna anzalnaahu ñetti yoon qul huwallaahu ahad ñetti yoon falaq ñetti yoon naasi ñetti yoon tey jii ma way fi weeru koor moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan Touba ñu ngi jàpp 5h22 di doog 19h25 Diourbel ñu ngi jàpp 5h24 di doog 19h27 Dakar Thiès ñu ngi jàpp 5h26 di doog 19h29 Matam Kolda ñu ngi jàpp 5h17 di doog 19h20 Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h24 di doog 19h27 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h14 di doog 19h17 Louga ñu ngi jàpp 5h20 di doog 19h23 Kaolack Kaffrine ñu ngi jàpp 5h27 di doog 19h24 Saint-Louis ñu ngi jàpp 5h20 di doog 19h23. xol yu baax yi yépp a ngi bég ku jullit sañoo bañ a bég cant ñeel na buur bi nu moom def ko rekk lan ko deseel baalu naa alxaq xarit bala xaq baal ma yawit lañ goreele ñooñ sawaraay soppi mooy ya def ko nga niil